bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi rawatina nag yéen yi aju ci kër sëñ Cheikh Awa Balla radiallahu taala anhu wa nafaana bi sunu sëriñ di sunu kilifa di alhaji maam Thierno Mbacke dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati jëm ci mboolem ku yaakaar sëñ Cheikh Awa Balla ci liggéey yi nga xam ne moom la woote ñu fas ko yéene sumb te mu jiital ci boppam moom alhaji maam Thierno. sëñ Ateex mii di jëwriñam itam teewu fi nu teewal fiit sunu rakk yi nga xam ne fekk wuñ ko waaye muy waxaat ci seeni tur di Ahmadul Karim Mbacke ak Mamor Mbacke mu yetti ndigal yooyu nga xam ne sëñ bi da ko fas yéene jëf. ndigal lu njëkk la di addi yi nga xam ne njabootu sëñ Cheikh Awa Balla ñi ko yaakaar ñëpp ñoo war a futtiku dajale ko ñu teg ko ci loxol sëñ Muntaxa mi fa nekkal sëñ Touba nga xam ne noonu la borom daaru daa def ak sëñ Touba. borom daaru lu mu mës a am mbaa lu mu mës a bay mbaa lu ko waay mës a jox da koy dajale yéet ko Cheikhul Khadim. yoon loolu yi nag moom la maam Thierno di feddali moom lay yeesal ci njaboot gi nga xam ne mooy kilifa kër gépp di képp ko aju sëñ Cheikh Awa Balla. ñaareel ba mooy ni mu ko waxee ni mu ko junjee addi yi nga xam ne muy addi yi borom daaru moxti te képp ku ko fi nekkal rek nu war ko saytu teg ko ci sa loxo. ñetteel bu mooy kër yii nga xam ne moom la fi sëñ Cheikh Awa Balla bàyyi te yu bari alhamdulilah maam Thierno defaral na ko boppam. ndax këru Tiwaawan nga defar na ko ba tabax fa jumaa këru Daaru Manaan Tuubaa gi defar na ko ba jumaa jaa ngay sori mu bëgg nag ñu sumb këru Daaru Manaan gu mag gii nga xam ne mooy kër gu mag gi. kon loolu yi mooy ñetti ndigal yi addi yi jëm ci loxol ki fi nekkal sëñ Tuubaa addi yi jëm ci loxol ki fi nekkal borom daaru addi yi jëm ci këru sëñ Cheikh Awa Balla gii. kon nag ñun ñëpp noonu fas yéene feddali sunu laxasaay te am ci tawaay bu mat sëkk te am ci jom bu mat sëkk ba ni ko alaaji maam Thierno bëggi nu defe ko noonu mbaa nu ko raw xam ne borom daaru moom képp ko aju ci moom jaamu yàlla ak nangoo liggéey ak joxe addiya moo war a doon saw yoon. njaboot nu wute gi mu fi bàyyi woon it di ay doomam ñoom ñëpp it ci loolee la ñu nekkoon ba tax na kon yoon woowu rek loolu rek mooy yoon wa. noonu fas yéene góorgóorlu bu baax a baax a baax ndigal lii Alaaji Maam Thierno joxe kenn ku ne fas yéene tënku ba defe ko nu raw na mu ko bëggee mbaa na mu ko foogee. ni jamono bi demee nag tax na ba nu jàpp date boo xam ne xam naa sori ndax bëgg kenn ku ne man ko waajal ba nu defe ko na mu gën a rafete moo tax nu jàpp date bu le 15 mai ci 2023. mooy bu ñu màggalee màggal sëñ Abdou Lahad incha allahu dajeeg bi sub dimanche le 14 mai bët si di altine ci lañ ko war fas yéene jébal Alaaji Maam Thierno foofee ca Touba. bu ko defee la war a jëm ci sëñ Muntaxa ñu daa ko yëm teg ko ci loxoom la war a jëm ci ki fi nekkal borom daaru sëñ Basiru Anta Ñaŋ ñu teg ko ci loxoom la war a jëm ci liggéey bi kër sëñ Cheikh Awa Balla gu mag gi ñu teg ko ci loxo Alaaji Maam Thierno. loolu daal mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëñ bi joxe dégg ngeen ni mu ko waxee bu kenn ne joxe woon naa démb baa joxe woon naa bëkk démb na kenn ku ne feddali sag laxasaay fas yéene ni ko sëñ bi bëgg ak ni mu ko diglee nu jëfe ko noonu rek. kon loolu rek moo doon waxtaan wi ñoo ngi ñaan yàlla defal na ndimbal ak tawféex ba naag ci waxtu woowee ba jëfe ko nu raw ni nu ko yéenee jëfe ko nu raw ni nu ko sëñ bi sant ci barke Cheikhul Khadim barke borom Daaru Muxti wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw alhamdulilah jërëjëf sëriñ Modou ni ma ko bëgg woon wax nga ko ni kon nag ñun ñoo ciy des ñu xam ne nag man mii ma jël mbirum taalibe gi may taalibe bi war a gën a sonn gën a war a jiitu te nangu naa ko fas naa ko yéene bëgg na kenn ku ne def sa jom def sa itte te yàlla jaral la ko sëñ Tuubaa jaral la ko Cheikh Awa Balla jaral la ko ndax jaayante du caaxaan waxuma la jaayante gu jëm àllaaxira kon nag noonu ni ko sëñ moo jàpp moom bis bi mu jàpp mooy bu ñu màggee bisu sëñ Abdou Lahad bi ci koori ga ba ci suba sa ca lañ ko dajee foofa Tuubaa séddale ko naan ñu ko waxee li jiital sëñ Tuubaa bi jiitu la ñuy jox addi am ñu teg ko loxo sëñ Muntaxa ñu jox sëñ Basiru addi jëm ci borom daaru li des buñ desalee dara ñu jëme ko ci kër Cheikh Awa Balla buñ desul daal nu yalwaan futtiku wala jaay suñuy matal ak suñu yére def ko ci
waaye foofu daal laa ko app ñu app naa ko bi sama seulement bi ma jiitloo appaa naa ko ci te bëgg ñëpp app ko ci nag loolu laa bëgg daal ñëpp fas ko yéene te xam ne liggéey rek kay tax a añ li ci des lépp suñu yoon niwu ci te danaa faral di wax ne képp ku dund sa ñaq morom ba regg naan ba man tëdd nelaw sa xel daal Sëñ Tuubaa rek a tax waaye ba Sëñ Tuubaa dikul ku ma sa dund sa ñaq morom danga ko nax wala nga ëpp ko doole te ba fi ne loolu fi ne boo génnee Sëñ Tuubaa ak li mu fi tëdd ak ñu koy roy di ko ci topp ku lekk sa ñaq morom danga ko nax wala nga ëpp ko doole te loolu lu mujj fenn kon nag li tax nu am lii nañ ko fonk mooy taalibe gi ak diine ji mooy téye li fi ne moo koy saxal li ci des lépp suñu yoon nekku ci man nag sama doomi sëriñ yii ñooy samay sëriñ luñ ma dégg laay def luñ ma tere laay bàyyi seen dégg laay déglu itam seen kër bàyyi gi it mooy sama itti Sëñ Tuubaa mi it laa yaakaar duma yaakaar leneen sama yoon nekku ci leneen kon nag loolu rek mooy ndigal li na ngeen xam fi ngeen dégg baatu Sëñ Moodu Mahfouz mooy baatu Seex Awa Balla ci kër gi fi ngeen dégg baatu Sëñ Ateex mooy baatu Seex Awa Balla ci kër gi man seen taalibe bàyyi rek laa waaye bëgg naa ñu fonk ko bu baax te dëggal ko le 15 mai daal ba nu ci àgg nag ku ne buum boppam waxuma barkeelu buum sa bopp laa ci loo mën a loo mun ñu dajale ko incha allah rabbi yàlla nañ ko fekk te weesu ko te luñ ci jëf yàlla gërëm ko te fu waaye liggéey la Sëñ Tuubaa ak foo ko mën a jaare yàlla na ko yàlla nangu te gërëm ko te fari si ngeen di pay képp ku di jullit yàlla na yàlla boole jéggal te yërëm na te daale suñu xel te wakkilu ci yàlla te xam ne yàlla rek kenn yor nawetu yorunu kenn yorul kenn ku dul yàlla yal na yàlla yëkkati lislaam te dëgëral ko yal na yàlla yëkkati yoon Sëñ Tuubaa bi te aar ko róor mi ci biir lépp yal na ko yàlla seppil ni wencim soow sànni ca àll ba sellam gi mu ko taxawale woon mu dund ko àdduna dund ko àllaaxira ci barke Yonent bi sallallahu allahumma amin jërë ngeen jëf